laa hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. nuyu yéen mbokk jullit yëpp ci nuyoo bi gën a tedd gën a màgg te mbokk ñëpp ñu jullit yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu bu baax waa kër sëñ Mbaye Diaw ci turu sëñ Dame ci bis bii nga xam ne dafa tedd mu jële ko ci magam ya Serigne Makhtar Diaw sëñ Abdou Seni te yàlla yàgg dara jàmm muy ñaanal sëñ Mbaye Diaw ak sëñ àll ak mbooleem seeni mbokk yéen bokkal ak ñeen daa àndal mag ñi ñëpp sët yi di ko def muy sët yi ñu góor ñi jur ak jigéen ñi ak ko ci mën a bokk ak taalibe ñu àndoo di ko def tey jii ci fukki fan ak juróom benn ci Rajab kon yàlla na yàgg daan ak jàmm taalibe yi ànd ak doom yi ak sët yi yëpp di ko def ma toog tey ak sët yi kenn di xalifa sëñ Makhtar Diaw cëmb mu sëriñ Ahmad Diaw baayam njëkk a nekk wutu sëñ Mbaye Diaw def ci lam man jox sëñ Abdou mu def ci lam man tey mu jox sëñ Dame yàlla na yàgg sët yi ak taalibe yi ak doom yi bokk ci aw mu weef tooy ñu def bés bi sëñ Babacar nag kenn la ca ñoom daanal mooy sëñ Mbaye ndax bëgg lu baax bëgg lu rafet ba tey mel na ne yetti kër yi ñuy wax muy fédération Xidmatul Xadim ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa kër goo làmb sëñ Mbaye nga ca boo laamee kër sax ma dem maa ngi ni soxna Fatou Wade Diaw mooy taawam jur son sooda maanaam mu jur man mi soo demee gën a kër sëñ Moustapha Diop a nga fa jur sëñ Cheikh ak sëñ Ahmadou Diop ak soxna Sey ak soxna Cuba ak soxna Fatou ñu nekk nii kon sëñ Mbaye yaatu na lool sëñ Matar seen dikk jaar tànk yi bëgg na rafet lool di sàkku barke ndax mag nee na ma woon kilifa man amatu tur yàgg naa ko junj waaye du ma ko tudd sëñ Matar nax nanu am sëtub Mbàkke am sëtub sëñ Touba loolu kilifa na ko te barke rek la daa wët ba di ko rabbu suñu jëmm ji ci kër Cheikh Mademba ci suñu jëmm ji kër sëñ Dame suñu jëmm ji kon ñu toog sëñ Moustapha Chid di taalibe bi mag yi maanaam ci jëwrin yi kon yàlla suñu borom def tawfeex ba liggéeyu sëñ Babacar ba ñun ñëpp ñu añ te yaakaar naa ko itam ndax noonu yi ngeen wax ci kaw noonu yi la jàmbaar la woon bëgg lu baax di bëgg barke di ko ci yax fu man nekk te daanaka bu gaañu dama ma ne gaañu na ndax kër goo de fekk fa maa ngi nii Mamadou Sarr Sine waxoon na ma ko maa ngi tey boo fi nekkoon tey du ma xam si kër dara te dara mu fi ëmbut kon loolu rek la boo demee geneen kër geneen gi lu ëmb ñu du ëmb suñu Mbaye Diaw ndax soxna Mbaye nga fa boo demee kër gi du ko ëmb soxna Fadi Wade nga ci boo demee kër sëñ Touba dana ko ëmb sëñ Cheikh Mbacke nga fa kon sëñ Babacar barkeel na yàlla ñu doole barkeel te ngeen gën a góorgóorlu bu baax te am jom tey takko te ndax sëñ Mbacke Sow la ko am na loxoon nee na yoon yi de bañ ci jëlee dóor bañ ci jëlee dóor la ak baati andi la ak baati dikk leer naa ba tey nag léegi damaa bëggoon di bàyyi sëñ Axma muy wax ma jox ko lépp waaye suñ liggéey bii nañ ko liggéey bu baax a baax suñ dayre bii di Xidmatul Xadim liggéey seen Xadim moom la bu ko kenn soppi bu ko Xidmatul Xadim la tudd ñu liggéey seen Tuubaa liggéeyul kenn seen Tuubaa la ñuy liggéeyal liggéeyul kenn seen Tuubaa lañ boole di liggéey suñu kër yi bu doon fooyoo sëñ Axma fooyi fa kër sëñ Mbaye du liggéey sëñ Mbaye moom donc ma fooyi fa kër sëñ Mademba dañoo ànd ak mag ñi nag bokku liggéey bokku liggéey ne nañ ko tënk ca mag ñi woon ne nañ ko tënk di ànd liggéey di dem di ñëw waaw sëñ Moustapha si Moustapha di doomi sëñ Cheikh Tidiane daal di wax magum lëndëm kooku dañu mu rek boppam waaw kon sëñ Cheikh Mbacke dafa daa wax ba xam ba jeex xam li ci dàq mooy xam sa bopp waaw Cheikh Mademba daal di wax it xame ko tax rafet kon maa ngi ñaan ngeen xamee te ak jàmm ànd bi yàlla na yàgg sëñ Ahma mii suñu ànd bi loolu sëñ Baye wax na ko sànq képp ku leen nekk tàlle képp ku leen tàggale daal di ñaan képp ku leen nag seytaane yàlla daal di ñaan kon yàlla suñu borom def tawfeex ba li nu taalibe yi di li nu taalibe yi yéene yàlla dogal mu dalnu man nag ñaan ko naa ko mi ngi mel suñu ko yëpp benn la Cheikh Mbaye mi kenn mu ngi tàgg ak mu jeng doomu njëkk doo mënul la boo demee fenn dem feneen man mi kenn moo tàggaleeg sëñ Ahmad Diaw anduma kenn bu àndoon am ci dal yi ma ne sëñ Ahmad Diaw la àndal ndax bàyyi moo ne ko da nga ànd sëñ Moussa bu leen kenn tàggale loolu maa ngi leen ko wax maa ngi wax baax fekk soppigut man dama soppi
waaw fekk sa bon so sëñ Abdoulaye nee na woon nag du ma sant ku ma dara sëñ daam nag yàlla na fa yàgg sëñ daam nii mu xamee addina xam ko teranga xam ko addina xam ko sëñ Mbay xam ko yetti kër yi ne moggu fi mu ne moggu nag waxu dara réeru ko yàlla na fa yàgg daal jàmm maanaam sunu sag la sunu tiitar la sunu yaakaar la sunu ndëgal laay la yàlla su moo dem mu yàgg fa loolu ca ci barke sëñ Babacar kon sëñ Maga daal nu ubbi rek auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñoo ngi leen di nuyu waa télé Touba Média ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant ak gërëm ci bis bii ngeen xam ne ñëw ngeen teew si ngeen si di nuyu suñu Massar mi ma feggool moom itam di doomi Serigne Dame di sëtu Serigne Ngagne Touré nu bokk lépp maa ngi lu mënta seddoo di nuyu sunu wayjuru wi nekk ci suuf di sëñ Dame mu nekkal fi Cheikh Babacar tey ji nu ko doon màggalal ak bisam boo xam ne maanaam ci la dëdd woon àdduna su del si waatee nu koy màggal leen ci sant ak gërëm ak di sant it taalibe yi bu baax a baax seen taxawaay ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey kër Cheikh Babacar gi nag loolu suñu Massar wax dëgg la noonu rek la waaye ak xammee lu ci am solo la te am nañ yaakaar ci ne xam nañ fi ñu teg seen tànk te ñu ngi koy def kon nañ ci góorgóor bu baax a baax a baax di ñaan Cheikh Babacar màggal gi ñu koy màggalal nag maanaam yàgg koo màggal at yu baree te daje cee ngërëmul yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ba liñ ci ñaan lépp ci ay alxuraan ñaan ko ci xasida maanaam def ko ci ay istixfaar lépp xëpp ci kawam ak ñam fa newal ca barsax ñun ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi it ñu koy ñaanal yàlla it ñu yàgg fi te am lu ko wér maanaam ba yàgg koo ñaanal bu baax a baax di sant bàyyi yëpp di sant it soxna yi nga xam ne ñoom la ko bokkal di soxna Mbacke ak soxna Cub ba ak soxna say ñoom ñëpp di leen sant bu baax a baax waaye di sant taalibe yi bu baax a baax nag ndax maanaam seenu ko takkute ak seenu ànd ak seenu dëgër ngir bëgg a liggéeyal Cheikh Babacar loolu ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm bu baax a baax di wax ne itam noonu ko sëñ Massar waxee rek noonu rek la maanaam sun ñetti kër yii nii wax maanaam ay mag la woon yoo xam ne ñoo àndandoo noonu ci sëñ Touba ba léegi doon ay bokk it looloo waraloon maanaam nu àndandoo di liggéeyal maanaam ku fi nekkal sëñ Touba ñu ko daloon sëñ Touba Cheikh Amadou Moustapha sëñ Cheikh ba suñ jamono tey loolu nag bi demee ba jëmmi jamono nii àndaat nu na leen boole ñetti dayre yooyu tudde ko xidmatul xadim mooy ñoo xam dañuy liggéeyal sëriñ Touba kon noonu rek la kon daal li mu ci bëgg wax daal mooy nan xam bu baax a baax te xammee li ni wax dana waral maanaam wax ji ak jëf ji lépp teg ci yoonu siraatal mustaqim ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di wax bis bi nag képp koo xam ne ñëw na fi ngir jëm Cheikh Babacar ba ku tax nga ñëw fi rek yàlla na Cheikh Babacar fayal boppam bi jaay Seydou Diot say rek ba base sëñ Massar daa baax rek ndax danoo bokk sëñ Mbay wañu ko it maa ngi moom it nu bokkaat ñoom it sëñ Ngañ ndax lu mu def ci sëñ Mbay rek noonu laa ko defee kon ci sëñ Ngañ kon sun ànd bi yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral di sant suñu bàyyi ci suuf di leen gërëm bu baax a baax ak sëñ Cheikh Mbay ñoom ak ñi mu àndal ñëpp ak i rakkam ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di jox ak cant ak ngërëm nag di ko jottali Cheikh Mbay ak maanaam nu ngi ko ci waxati mu jàng day wax taalibe yi ngeen xam ne daal santees nañ gërëmees nañ bu baax a baax li ñuy liggéey daal yàlla bu nu ci benn pakk dog nu yàgg koo liggéey at yu baree bari bi jaay si lu joot yéen waa Touba Média nag ñoo ngi leen di sant bu baax di rafetlu nag seen ñëw gii ngeen ñëw fii ci ñun nag ba dinu taatan seen micro na fi jottali ay kaddu di leen wax ne yéen itam seen télé bi fi ngeen bëgg mu egg fa yàlla na ko fa sunu borom eggalee bi jaay Seydou Diop la dara ci seen directeur ba nga xam ne ka ca gën a suuse ñoo ñëpp ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax a baax di leen sant ak gërëm di wax ne daal màggal la goo xam ne waa ju baax la joo xam ne dafa liggéeyal Serigne Touba mu jóge fi mu liggéeyal Cheikh Modou Moustapha bu génn àdduna ay doomam yor ko bu suñu joon yàlla yi tey ñu itam nu nekk ca loola lool rek lañ ci ne di ci wut ngërëmul yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoom rek lañu xañ ci seen jeexintal duñ ci dara nag dañ leen a bëgg rek sopp leen te xam ne wér na ne ñoom lañ doon liggéeyal dara naq sayu yi ñu itam suñu borom yaatal suñu xol ban mën a taxaw di leen ko sant ak di leen ko gërëme loolu rek la ñoo ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh